asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio di trading praticien nekk fële ca Kër Massar professeur ñu ngi leen nuyu. sëñ Pape maa ngi lay fay. professeur vidéo tey nag mooy deuxième partie vidéo bi nga xamante ni defoon nañ ko ci hémorroïde leeraloon nga ñu comme leer macha allah vidéo tey bi nag day ñëw ci nga xam ni moo gën a intéressé nit ñi muy prévention pour ñi mu dalagul ak solution pour ñi mu dal ba pare. professeur ñi nga xam ni amaguñu feebaru hémorroïde nan lañu war a mën a dundee pour hémorroïde bañ leen a dal. salaamaaleykum wa rahmatulah comme ni nga ko waxee Pape dellu rek di nuyuwaat ñi nga xamante ni ñu ngi si biir ñëpp di nuyu sama mbokku Saalum yi mbokku Fuuta yi mbokku Kajoor yi Bawol mbokku Sénégal mbokku bitim réew yëpp parce que ci la bokk. mbokku jàngu bi. ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn daal. Pape ki nga xamante ni amagul hémorroïde benn li mu njëkk def mooy naan ndox mu bari. naan ndox mu bari. ci prévention yi la bokk. mais su fekkee ne naan ndox mu bari tamit éviter les aliments farine maanaam aliments yi nga xamante ne dafa am pat. tamit da koy moytu nit ki da koy moytu maanaam daal li ñu leen bëgg a wax mooy. nit ki ne moytu di seere. premier remède moom première prévention. loolu la. d'accord muy naan lu bari di moytu lekk yi nga yëpp day seeraloo waate day am pat. waaw moo xam farine la am moo xam yeneen yi nga xamante ni ceeb bu bari ceeb wala mburu wala leneen nu mu tuddati spaghetti vermicelle yooyu tamit dafa bëri pat donc bu ko defee daal li ñu mën a wax mooy éviter la constipation mooy seere bi nit ki na fexe ba du seere muy loolu ci prévention yi la bokk mais ki mu dal ba pare tamit la même chose aussi moom it il faut muy def loolu maanaam ki mu dal muy traité ko aussi na fexe ba muy seere na fexe bay naan ndox mu bari aussi loolu donc moo la ci mën a génn donc prévention bi njëkk daal mooy éviter lépp loo xamante ni aliment lu am farine la di wala lu am pat maanaam ni ko mën a waxee nga wàññi ko wala nga bàyyi ko soo ko mu ne ak di naan ndox mu bari ñaar yooyu daal ñooy kii ñooy li nga xamante ni ñoo jiitu léegi su defee loolu ba pare nag di jël ay fruits di lekk ay fruits ak légumes parce que boo xoolee fruits ak légumes def nañ ci ay vidéo waaw ba taay wax nañ seen i njëriñ kooku jaratul ñu dégg mais dina la am leen fruits yoo xamante ni dina la permettre au moins mu ngay dem toilette. waaw xam l'idée c'est intelligente quoi. maanaam di éviter yi seerloo waate. di lekk yi yombal reesal. macha allah moom ngi loolu moo tax léegi bu ko defee nag am na yoo xam ne boo koy jël rek da lay xaw a lâché waale tuuti. da la ci dimbali waale baax na ci. donc bu ko defee loolu daal mooy prévention yi nga xamante ni ba ci solution yi. mooy li ñuy recommander pour ki nga xamante ni dafa amee hémorroïde mu di ko def. ak éviter di toog bu bari. toog bu yàgg. voilà toog bu yàgg ay waxtu ba di ko toog soo ko mënee éviter. baax na. mais ki nga xam ne moom dafa xew a xëy 8 heures ci suba. ba 5 heures ci moom seen liggéey toog moom nu mu war a def ko. waaw non waaw sax xam nga liggéey moom liggéey la. waaw mais non loo koy conseillé kooku comme ki nga xam ni par exemple moom. mënta jóg chaque jour dimanche dong la du liggéey te chaque jour day toog 8 heures ba ngoon. waaw léegi lan nga koy conseillé mu war a doxalee toog. non xam nga ñaar moo am. benn bi mooy su fekkente ni siège bi muy toog moom moomul boppam exemple te loolu jafe na mais siège yi toujours dañoo war a am tour dañoo war a am aération. boo xoolee tubaab yi dafa am siège yoo xam ne sax boo xoolee dañuy am drain yi. waaw dañ ko si liggéey day xaw a aéré wala mu am. seen plastique dañ koy dagg. dañ koy dagg noonu gis nga noonu. waaw c'est aéré am na yoo xam ne bu njëkk danaa am benn kii bu toog nii. benn trou cercle si digg bi loolu day du kii ngelaw muy féex. am ñoo xam ne sax même loolu duñ ko am da ngay gis ñu teg benn lu mel ni leen wala ngeganaay. waaw teg ko toog ci pour éviter bu fekkee ne matière bi ñuy toog kii la. nylon wala plastique la. nga gis ñoo xam loolu la ñuy teg. du tàng boobu ëpp gis nga. pour éviter loolu. donc loolu man ki mën na koy def su fekkee tamit yooyu yëpp mënul nekk. de temps en temps boo toogee ba caa nga jóg doxantu exemple bu fekkee yaa ngi ci bureau bi bañ a toog si loolu moom mais yenn saa nga jóg doxantu dem ci toilette yi ñëwaat wala nga dem fenn ñëwaat wala nga doxantu ci bureau bi nii. ñëwaat toogaat 1 heure de temps 2 heures de temps. parce que 1 heure de temps nit ki jóg benn
2-3 minutes wala 5 minutes. waaw kay. voilà waaw mi ngi c'est vrai c'est foofu question bi sama xel foofu moo tax ma laaj. voilà kenn laa boo ko répondre quoi. xam par exemple nit ki mën na def tey bu doogee liggéeyu yàgg mu décoré sa war a am bu muy téléphone. waaw wala xaw ma benn 5 minutes wala 3 minutes. mu jug di doxantu ci bureau di waxaat. di waxaat bu dee atelier comme liggéeyatoo yaa ngi wax. waaw ngay jug di jaabante waxaat boo coupé ñëwaat toog kon. boo xoolee ci film yi sax tubaab dañ koy def dañuy décorer sa téléphone di génn dem ci balcon bi ñëwaat fekk yooyu la dañuy comme que yaa ngi wax téléphone. voilà te yaa ngi doon toog day mel ni récréation rek. voilà boo ko defar sa café jaabante na. jaabante soo ko ñëw toog intelligemment la waaw macha allah boo bëggee toog 4 heures de temps. même foofu day jógee sax di muy tàngee chaleur boobu sax baaxul. c'est vrai mooy li ma la wax tàngaay boobu. donc loolu aussi dañ koy mën a war a éviter quoi. donc mooy toogaay bu yàgg. donc bu ñu ko mënee éviter baax na. donc naan ñu bëri éviter yi nga xamante ni day seerale doomu aadama ak di naan ay kii ay fruits wala ay jus wala ay légumes. donc yooyu daal en général bokk na ci yi nga xamante ni soit mën nañu wax prévention la. communautaire aussi mën na koy utiliser en même temps. su fekkee nag xam naa ne fa ngay jëm si par question bi. waaw foofu laa doon jëm si. waaw jërëjëf mooy demal. parce que xam nga ñëw nga si prévention bi. mooy ñi nga xamante ni. dalagu leen. waaw léegi nag xam nga am na ñoom nag dal na leen. waaw ñoom tam war nañu am ndam ñoom it saafara. surtout nag bu nekk saafara boo xam ne jëm ci gàncax yi sax ci réew mi la wala. waaw comme ni ñu ko waxee woon rek hémorroïde moom. garab yi ci bari. garab yi ci baax bari na. mais am na boo xam ne toujours moom la ñuy recommandé mooy xobu ñàndam soo amee xobu ñàndam yu tooy. dañ ko daan def dañuy am xobu ñàndam yu tooy. dëbb ko comme roof. bu ko defee nit ki di ci toog yu toog la nga gis da koy dindi carrément. léegi nag comme que day saf. mag ñi bu njëkk moom bu ko daan def dañ ko def ci gën. maanaam dañu gën boo xamante ne ci lañ koy dëbbee ba mu xaw a bëri noonu. day nekk gën gu gàtt nag. ndax bu guddee du kii ba nga xam ni. nit ki jege ko waa kay. bu ko defee nag day summeeku toog ci gën gi summi tubé ji. toog ci noonu nga xam ne léegi kii bi. évaporation kii dañuy koy suur comme ku ñuy suuru ko ñuy suur waaw day toog ci gën gi noonu. fekk xobu njàndam yu bees yi nga xamante ni dëpp nañ ko nag ba mu nekk roof ba mel ni roof noonu. mu toog ci muy évaporé noonu ci kii yëpp loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni dafay faj hémorroïde bi surtout nga xam dafay génn. bu fekkente ni tamit nit ki mën na wut reenu caxat. mu am reenu caxat. defe naa dafa wax nañ ci émission yi. bu amee reenu caxat aussi. kii ko nu mu tuddati def ko infusion. wala moo bu ko neexee mu waxal ko. décoction. di ko naan moom it baax na ci. salade tamit defoon nañ ci émission. salade bokk na ci garab yoo xamante ni moom day faj hémorroïde. moom da koy baxal. di ko naan. lan ban partie ci salade bi. salade cari salade. salade bu ko amee baax na. surtout cari am na xob yi quoi. waaw yi am na xob yi. mais toujours nag mooy bi ñuy def salade waxoon nañ ba ñu jël yu bees tàq yi. parce que day am poison yi ne boo ko bàyyee mu fanaan wala ba 2 jours. kon da koy utiliser. waaw baax na ci loolu tam précision la ñu bàyyi xel dafa toxique. waaw moo jël nga jële ba ni professeur wala. fanaanal ko ba pare. waaw bon am na ñoo xam ne dañuy wut laaj mooy laaj. moom it di ko ci diw waaye laaj moom xam naa day xaw a saf. ñuy laaj comme kaani rek. waaw day saf. boo ko yéegee duñ ci xam dara. baax na ci ni ñu koy def moom tamit dañ koy dëbb wala. da nga koy dëbb. def ko ci. directement. waaw. wala dina gën a saf amee wér jar na ko. bu fekkee day fàccee. bu fekkente ni am nga nu mu tuddati am na garab bu ñuy wax bàcci coor. bàcci coor. waaw boobu moom maa ngi soog a dégg. démb am na benn paa. waaw bari na si yàlla bi. waaw am na mais dafa cher nag bu fekkee ñu may jaay moom. dafa cher. maanaam tuuti dañu jaay téeméer wala dafa ndaw la. c'est-à-dire mooy tax am na garab yoo xam ne baax. nit ki pour nga liggéey ci day jafe. man boobu man la mais dégg waxuma la xam de. maa ngi soog a dégg tur garab boobu. bàcci coor. maa ngi koy soog a dégg. bàcci coor am na. waaw démb rek sànq rek benn paa bi may laaj benn garab maa koy wax maa ko feex maa mu su ko dégg man ko doon feexam. waaw feex si. mais noonu la rek. ku nekk àddina
garab yi dañoo bëri. dañoo bëri parce que xalaatee vidéo yi sax damaa ñu commencé ko ñu. dañoo commencé rek ci yi nit ñi xam. waaw yi gën a siiw yi gën a siiw rek. mais yi ñëw moo fuuf. garab yi macha allah. waaw booy jógee ci ay bàcci coore ay keng ay enkale. waaw yooyu laa koy dégg enkale dégg naa ko. ay yiir. yiir moom la ñu daan defee gën bi. waaw kay. parti waaw olom. yooyu yëpp ñëwaguñ ci. te des na lu bëri na bëri na. ñu ñëw ci bakis. bakis waaw. nando. bakis moom xam naa xas yeeg yooyu xëy na xam naa. faraxañ di buton. di buton des na de Pape. ngoon lañ. ngoon lañ waaw. gars yi nañu may bët rek te xam ñi ngi ñëw. liggéey bi des na de xaay commencé ko sax. xam dafa am nag ci wàllu médecine ñoom ñoo jëpp bay rek. parce que moom la nit ñi moom lañ ci cosaan moom lépp lu koy utiliser pour faj. waaw loolu nit ñi gën a xam rek. waaw loolu la. mais nag am na yoo xam ne nit ñi xamuñu leen mais dañoo. waaw waaw am na yoo xam siiw waaw c'est vrai. parce que lu mel ni ngoon lañ mag ñi dañuy wax ni bu nawet ñëwee secret garab yëpp moom moo koy jël. téye ko moo koy denc waaw. loolu yooyu yeneen mbir. waaw bien sûr. donc bu ko defee yooyu Pape baax na ci yi nga xamante ni. garab la yoo xamante ne day faj ñi nga xam ne hémorroïde. donc hémorroïde moom bokk na ci feebar yi gën a bari actuellement ci Sénégal. dëgg la xam naa la kon boo fekkee am na loo bëgg a tëj vidéo loolu leer na si solution yi. kon ni wax nga surtout yëpp solo mooy prévention. nit ñi côté boobu tam dañ ko war a jël au sérieux. ñi nga xam ne feebar sàngam dalu leen. xam nañ ni lii ngay dundee pour du la dal ñu jël ko au sérieux. effectivement parce que nit ki bu xasee feebar day sonn. di nga sonn di nga jaaxle di nga am mérite. benn objectif ngay am ci sa monde ci sa dund yëpp benn objectif mooy wér. leneen am safatul ci yow xorom. loolu moo tax nag nit ñi def prévention di moytu feebar lu am solo la. lu am solo la xam naa boo amee loolu ci bëgg a tëj vidéo bi. waaw comme ni ñu koy waxee rek Pape hémorroïde feebar la bu doy waar nga xamante ni bu bari la ci Sénégal. donc dina toll foo xam ne nag wax dëgg yàlla nit ki pour mu am jàmm. opération moo fay tane. mais nag opération tamit lu mu am doole. man ni mën na dëkkaat. loolu inconvénient wu opération. nag dina am foofu fu mu toll opération moo ci dal. mais nag ñu ngi ci defar ay garab yoo xamante ni moom. ñun maa ngi defar tomate boo xamante ni dañ ko ciy diw. pour ñi nga xam ne c'est externe ak garab boo xam ne koy naan nga xam ne koy rey ci biir donc pour c'est-à-dire que ki amee hémorroïde externe. c'est-à-dire day combiner ñaari traitement yi. c'est-à-dire day am loo xam ne da koy diw. waaw externe bi. waaw mais day am loo xam tamit foog mu naan ko. pour mu mën ko rey ci biir. yenn saa yi nag nit woo la ñooñu ñu bëgg lu yomb yi mën na leen pomade bi am na pomade bi 10 000 la ñu ne tey ñu jënd pomade bi rek bàyyi garab bi. man la loo waaw mën na nekk. mais nag loolu taxul bu faj. parce que bu boobaa moom ma daa calme rek parce que faj bi nekkul ci biir gi mooy faj bi. biir bi mooy faj bi. parce que mbir mi ci biir la sosoo. di génn ci biir lañ ko war a faj. ci biir lañ ko war a faj. donc da ngay faj ci biir di faj ci biti. su fekkee bëgg nga mu gaaw wér. su loolu mënta nekk nga faj au moins ci biir. mais ñu bëri naa la jox ma pomade bi rek. mais tamit da lay wóor ni loolu tamit boo ko jëlee. amul benn. waaw li nga lu wóor daal mooy nga attaqué ndoo ci ñaari flanc. waaw voilà comme nga xeex la. waaw say soldat yi di song. ñeer yi dóor ci ginnaaw ñuy dóor ci kanam. pour nga gañe mooy gën a yomb. moom noonu lay demee nag mais njóobee di bëgg yomb la naa la jox ma pomade bi rek bàyyi noonu fekk loolu taxul mu wér da ngay faj wér nga bëgg. waaw dëgg la macha dama koy faral di wax nag dama faral di wax ne boo jëlee garab jarul garab yi branche yi doonte kii ne mais bu nawet bu tawaatee mu seq donc lay solution ba rek moom fexe dindi reen yi moom bu xasee bu dee ci garab yi waaw moom jeex na loolu taal sax loolu moom man dafay des donc faj noonu la rek foog nga fexee dindi feebar bi carrément loolu nag Sénégal Pape wax naa ko sonn mais Sénégal mënuñu ci dara instant yii day jël garab bi jeexagul waaye tane naa dama ndax dama koy egg rek. même médecin hôpital da ngay si émission yi da ngay si ñu koy kaas. ne nit ñi buñ tanee rek dañuy arrêté ñëw dootuñu faj. dañu leen di jox programme 6 mois ñu def 3 mois tane dootu leen gisati. même médecin yi dama bëgg dégg kaas. bu leen daanelaatee mën na sax gën a métti. waaw loolu daal lañ ci amoon lu ñu leen di tàggatoo. di leen jox dig daje ci beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam.